xam naa ne da ngay jiima rek ñëwaat foofu say ci yow nekk ci machine bi parce que fi ngay téléphone bi daanaka sës na ci sama gémmiñ bi daanaka ñu ngi ciy bëgg a dugg sax kon ni nga ko waxee rek ñu ngi sant auditeurs yi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi bàyyi xel seen rajo RTI di rajo Touba International ñi nga xam ne ni ñoom la ko suñu mbokk yi reporter yi defee fépp ci kër njabootu Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké yi waaye ni ko Alaaji Gora Seck defee wala unité kër Soxna Awa Gadiaga di Baye Fallou Serigne Modou Bassirou Mbacké loolu ñu ñëwee tey fii ci kër Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ibnu Serigne Modou Fati Xewi Mbacké ibnu Serigne Massamba Mbacké fii ci Touba Darou Salam boo fi ñëwee nag dañu fekk mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi ñu ñëw di amal li nga xam ne moom moo di seen ay ziar wax dëgg yàlla taalibe yaa ngi ci bari lool sëriñ bi nag fekk nañ ko dalal nañu jamono ji ñu ngi toog ak moom ànd ak Alaaji Gora Seck ak soxna Safi May ci liggéey bi may jàppale ci li nga xam ne moom moo di liggéey bi waaye xam nga it ñoom dañoo yor ñaari mbir tey ndax seen Baol Médias FM it moo ngi fii jamono ji sëriñ Cheikh moom moo ma nekkal ci li nga xam ne moom moo di wàllu caméra bi kon Alaaji Matar Diop xam naa ne rek ñu bañ a guddal dañuy jox sëriñ bi kàddu gi mu nuyoo sëriñ bi rajo Touba International ñu ngi asalaamaaleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bokki jullit bokki taal bi ñu ngi nuyoo di siyaare di sant yàlla sunu borom mu bind ba may nu fekkwaat bis bi tedd bii ci weeru tedd bii nga xam ne mooy weeru rajab dañuy waajal guddi ak Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké ibnu Xaadimu Rasuul ñu ngi sant yàlla ci loolu bu baax di julli ci yonent bi di sant ak Cheikh Ahmadul Xadim bi nga xam ne muy ji njaaga te mooy njaag di sant yàlla yàggalal na ko ak Cheikh Sidi Moukhtar mi nga xam ne mooy yoonu mër di xalifa bi nekkal ko fi yàlla na ko yàlla yàggal ak njabootam gépp ak njabootam Sëriñ Tuubaa gépp yàlla yàggal fii Cheikh Mouhamadou Moustapha mi nga xam mooy jëriñ Sëriñ Moussa Mbacké ñu ngi nuyu suñu kilifa Sëriñ Cheikh Mbacké léegi suñu parti di ñaan yàgg yàlla ko wéral ko di siyaare yi Cheikh Abou Baraka mi nga xam ne mooy taw Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké jiite bis bii ak ñi sës ci moom ñëpp ak Cheikh Abdoul Fatah Cheikh Mamadou Bachir jëwriñ ji ak Cheikh Abdoul Fatah ak Cheikh Mamadou Moukra ak Cheikh Amadou Badawi ak Cheikh Mamour ba kon yàlla mën na si ko nii ndax suñu ñëpp ay suñu xam lañ kon yàlla nañu yàlla yàggal te wéral leen te yàggal dundal bis bii ak dundinu lislaam mi nga xam ne moom la gën ni ñu koy defee te njaboot gépp àndandoo di ko def Tuubaa gépp di ko def mën naa wax ne adduna bépp di ko def ndax Sëriñ Fallu dañ koo xam ne ku yaatu la yàlla na ko yàlla fayal te dolli ko leer pour mu nekk ci barsàq suy dem bu ma duyee ca gannaaw waajuru mu Xaadimu Rasuul Cheikh Mouhamadou Fadal nag bisam bi day bis boo xam ne bii boo gisee doomu aadama yi fonk ko Sëriñ Fallu dafa gaaw lool ku laal ci moom ku ne mu laal ci yow te la boo laalee benn mu laal ay téeméeri junni nga xam ne mëne su ko mos moo tax lépp mu kanam la jëm danañ dem ba adduna bépp koy màggal ndax ku ci tàmbali ko ne bu dee ne foo nekkoon da nga ko weesu ku ci laal ko ne foo nekkoon bu dee ne nga weesu loolu nag day loo xam ne ñëpp ko bëgg ndax doomu aadama yokk ci rek la bëgg ak wér ak nit te suñu fàmm dañ koo xam ne ubbeeku la ku yaatu te xër te wax ne lépp lu waay laal ci man mu feeñ ci yow dafa am koo xam ne kii da ko waxoon ne ko day diw nanga mu ne ko man maa njariñ rek am ko ne diw ne dala bëggoon a xam ma bëggoon ko indi ci yow mu ne ko dee bàyyi ko rek dara ma xam waaw mu ne ko man maay mos xam mos xam nag mun mos na ma kooku mooy suñu fal bi yàlla na ko yàlla fayal ñu ngi sant Sénégal gépp di siyaare bokki julli bokki taalibe yi wëlre yi ndax xam nañ ne bis bi ni mu ñor nit ñi boo koy seet da nga naan sax ne bii ëpp ndax ba 7 heures daata jot nit ñi tàmbali nañu siyaare si te jëmmi suñu fal bi rek ne indi kon yàlla na leen yàlla fayal ñu ngi sant taalibe yi nekk ci biir réew mi ak yi nekk ci bitim réew mi di leen sant ci góorgóorlu ak jub ak jaamu yàlla ak dëggu ak dëgg ndax Sëriñ Tuubaa kat képp ku ko mos te mos ko ci istixaama boo ko dundee da nga xam ne lii suñu bëgg moom rek ay njëriñ sëñ bi ku baax la ku bëgg lislaam waaye nag bala koo xam dëgg yàlla dalay teg ci istixaama nga mos ko gis ni mu bëggee jub ak ni mu bëggee dëgg ak ni mu bëggee dëgg boobu xasee mos sëñ bi rek lay ñëw kon sëñ bi dañ koy dénk suñu bopp baax te ëllëg di sant taalibe yi di leen soññ ci jaamu yàlla ak liggéey ak nangoo sonn te góorgóor lu baax ndax yoonu mur kat yoonu dox la yoonu dox nag suñ ko wootee dox rek ku la gën a dox rek raw la kon nañ góorgóorlu dox te foofu suñ kilifa yi ci kanam ndax ñu ko benn waay waxee ci suba rek ne yoon wi moom
nee na kër Cheikh Mouhamadou Fadal ak taalibe ak tabe ak woyof kenn fekku leen ci kon nag gannaaw ay taalibe lañ tey roy ci ñoom naan roy ci loolu man doon taalibe wàccee suñu bopp woyof te nangoo jaamu yàlla te nangoo liggéey te bëggante boole suñu bopp bu ñu ko defee li ñu bëgg tey ak ëllëg suñ dina ko jàppalal mu am ko tudd ci suñu taalibe yi suñ tuwaa loolu rek la bëgg kon ñu ngi ñaax mbooloo mi ak daayira yi taalibe yëpp ak fooy man ci biir réew mi ci bitim réew ñu ngi lay jot bi ak cant yi ci taxawaay yu weesu ak yii ci suñu kanam ak yéen toll sant nañ leen ci baax rawatina bi Cheikh mu Fadal na bis bu rëy bu mat bu riche boo xam ne bis bu neex a jéem loo ci jëlee dina sax dana sekk kon nañ ci góorgóorlu bu baax te fonk ko liggéey bi di sant daayira ci kër gi ak mbooloo mi ñoom ñëpp teew nañ def liggéey bi ni ñu ko war a defee leer leen nii seen ci ne ñoo koy def te seen bi rek lañ ci seen yàlla nañ seen bi fan ñu ngi leen sant yéen itam rajo international bi ñu leen wax waa international yàlla na ci yàlla def barke te def ko ci boor média bi ngeen wax itam day ngeen ci yéene ngeen am ko ñu ngi sant seen wala yi ngeen am yëpp di leen gërëm jërë ngeen jëf xam naa tey Modou Makhtar waxtu moo xat waaye nga may ñu rek ñu toll ci benn minute wala ñaar sëriñ bi am loo xam ne soxna sa fi yaakaar naa war na ko koo laaj yow ñu sëriñ bi te jiital ñu bu baax ci xataay waxtu bi ndax yow moom kenn ku nekk xam na ne ci xam nañ ne communication te xam nañ communication boobu ndax moo leen nit ñi tey loolu foo leen ci gën ñëwoon seen fan bi loolu Touba International ñoo na fa ay ndawam ñu fay def nga xam moom reportage xam naa ne ñooñu nag bëgg dugg ak ñeneen ak ñeneen mooy tax ñu nar a tënk mbir mi waaye bu yàggul rek yowoon nañ fi dafa ak yow waxtaan bu yàgg soxna sax dama la jox kàddu yi pour ñëw ci tënk laaj bi ngay laaj sëñ bi bu defee ko laaj ko ko incha allah ñu joxaat leen di daje ci kër seen laaj waat incha allah waaw waaw yaa ngi ma dégg bu baax waaw ñu ngi nuyu képp ki nga xamante ne yaa ngi toog di déglu seen rajo Touba International waaye xam na ne nag Serigne Arouna Cissé dafa wax léegi waaye dama ko dégg ci biir waxam mu ne ñu ngi war a déglu Serigne Fallou Mbacké bi loolu rek laa ko bëggoon a laaj ndax naka la guddi gi demee. waaw sëriñ bi ñu ngi maanaam ñu ko ngeen di waajale bis bi ci programme bis bi de ni ñu koy waajale rek mooy ñu xëy léegi ñoo ngi woon ci alxuraan ji ak xasaay yi ak siyaaram te mbokki jullit yi allo Modou Makhtar yaa ngi may dégg yaa ngi may dégg yaa ngi may dégg ko Aliou Guèye waaw Serigne Arouna Cissé wax na lépp xanaa rek dama koy laaj ndax dama dégg ci biir ay waxam mu ne guddi gi ñu ngi koy waajal dama bëgg a xam li des ci programme magal bi nan la koy jëndee. jërëjëf soxna Sow li nga wax màggal bi ni ñu koy dundee rek mooy ñëw woon ci alxuraan bi ak xalaat yi ak berndeel bi li ci des ci guddi gi noonu lay mënaat ndax bu ñu jekkee ba ñu takkusaan moom la ñu yëkkati xasaay yi dafa ay sukkar daal ci jëm ñu bernde ci bernde moo ko génn ci bâche bi fanaan ne dundal guddi bi ci xasaay jàngkat yi am nañu tax pour jàng am nañu ay sukkar li ci des tool ñu ko def seen askar ñu ci julli ci yoon bi ba bët set ndax bu ñu seemul xaaral noonu noonu rek lañ koy dundee guddi la bu mag boo xam ne bii ci waaye def des na ko fële moo tax fas yéene bu baax maa ñu def ko ñu ngi leen di sant yéen màggal gi li ko waral fii man maa ngi nekkoon ca marché Ocass di ko defe lu toll ci ñaareel nag ci laa amee kër bi ñibbi si bi waa kër bi am na ñu ne foofu waaye moom fii laa koy defee ci lañ koy am yii ak moo Cheikh Moussamba fii lañ koy defee màggal bu mag bi tey laa koy defee ci biir waaye Cheikh Moussamba dafay koo xam ne kii loo nekk rek boo ko jàppee benn mu jàppale ko nga jàpp ko benn téeméer mu jàppale ak biis te mosan ko ba nit ñi ko bàyyi gis bu dikkee fu nekk rek lañ ko def gën jee yaatu nag moo tax ñu di ko def parce que nga xam ne comme dëkk biir marché bi ak xataay yi ak oto yi car bi day xaw a naqar bi moo tax ñu indi bis bi